Ah, Zulfikar. Ah bon? Yow bëggoo Facebook. Jam- Malaysia. Yow حياكم الله جميعا. Baseku. Ciao. Come stai? Yusuf Ziarra Aysata. Usman Jai. Daral Amin. Ziar ñëpp. Ah bon? 2016. Ah loolu de xaw na yàgg tuuti. Waaleykum salaam Jamila. Ziarra la. San Diallo. Alhamdulillah. Zeydou bone bi nag Arabie Saoudite laa ko jëndee. Je ne pense pas que Dakar am na fa. Façon yi yaakaaruma ne am na Dakar. Aca gars yi tas leen ko rek mu gën a yaatu incha allah. Pour transférer ko yóbbu ko feneen day xaw a jafe xam naa ni bon moo tax dañ koy jéem a gàttal. Jeynaba xayaakallah xayaakillah daal bu ñu defee live 3 heures de temps rek ñu arrêté su ko defee yeneen vidéo yi mën a dem. Waaleykum salaam xayaakallah Yunus Moussa Suare ñu lay jaar bu baax. Abu Muhammad xayaaka rabbi sunna for life. Ndey Sey xayaakillah. Comme tey ni ngeen ko xamee dañuy ñëw àggali ci lancé bi ba tey ñu ngi ci tarixa tijaan. xam naa ne bu tax ñuy yàgg tarixa tijaan parce que tarixa la boo xam ni dañoo bëri lool maanaam seeni lënt dafa nekk lu yaatu maanaam comme moom mooy tarixa bu ëpp biir Sénégal mooy tarixa bu gën a yaatu ndax boo ne tarixa tijaan rek dafa ëmbaale tarixa yu bare bari biir Sénégal dafa ëmbaale waa Kajoor dafa ëmbaale waa Gunaas dafa ëmbaale waa Canaba dafa ëmbaale waa taal dafa ëmbaale waa Saalum comme tarixa bu yaatu la comme loolu leeral ko du doon ci benn fan yam benn soxna comme tarixa boobu buñ koy daaji du doon benn fan du doon ñaari fan day doon loo xamante ni faa ñu yàgg ci tuuti leeral ko ba mu leer nañ naam comme dañuy ñëw ñu àggali tey rek ci lancé bi nga xam ne moom la ñu ne woon bon gars yi nag ñoo taamu guddee bi gars yi ñoo ne day teel a commencé quoi ñu ne 20 heures day teel ci ñoom waa Sénégal xaw ma nag ba xam ok góor ñëw na xaw ma nag ba xam dañ essayé tey xool bu fekkente ni gis nañ teel bi moo commencé ñu def ko mais gars yi waa Sénégal ñu ne dafa teel quoi parce que ñu bëri ci ñoom xëy na minute waaleykum rahmatulah connexion waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu
looloo tax comme incha allah Cheikh Yunus envoyé woon nga ma ay quelques vidéos léegi dañuy jéem a xool vidéo yooyu noonu lan lañ ci mën a indi sama ordinateur bi nag dafa xaw a Ismaïla naa la jël après voilà léegi Yunus foo ma envoyé vidéo bi 22h baax na 22h Sénégal ah ok beneen yoon ñu jéem a def parce que man mu teel a commencé moom arrangé nga xam ne ay minutes fii day jeex wala ay 1 heure fii day jeex nga xam ne di nga mën a am tuuti balaa ngay tëddaat balaa fajar boobu. Assalamualaikum warahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Changé wàll visage bi sax. affiche bii nii ban affiche ngay wax bokk. Yunus ñëw nga. non maa ngi fi mais ma def affaire njóobeen tuuti. sàq mi quoi. abi quoi. non ci format bi laa wax quoi pour mu nekk format droit bi quoi gris bi. format beneen format bi maanaam ma agrandir sama bopp. ok xaaral ma xool. ok va bene così. yaakaar naa nii baax na nii la bëgg a wax. ok comme bu dee nii la comme xaaral ma dugal kii Ismaïla mu indi Moustapha Deme naam Yunus am na vidéo yoo ma envoyé ñu dem xool. gars yi yaatal leen ko bu gën a yaatu boo damay ajouté gars yi nii rek pour xam naa seen kii yi ñëw seen gars yi ñëw mun ñëw suivre seen kii seen abonné yi gars yi fay leen micro yi. voilà Yunus yi ma envoyé ma xool acca ñu dem su fekkee bay la ñëw na mu indi kii Sabona riwaayaat yi acca ñu déglu kii mooy junior yàlla ko yàlla yërëm. lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatun te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala al-islami fi daka yusum ne benn salatul fatiha rek te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee waaw loolu ku la ko jox te fayoo ko dara wax naa ko xale yi barki dem ci Tiwaawan man leen bu jëkk ku daan ñaani salatul fatiha dangay bindi sa testament bàyyi wal mbuusu mburaake di ko ñaani nag mag ñi ko am ñëpp foofu lañ jaar da ko leen ci Cheikh Mahamadul Hafid Singiti ak Tijani jóge Faas jóge Makka jaari Faas fekk fa Cheikh ñu jox ko
ni ko demal toog ba yàlla feeñal la al arabi ibnu saayih Muhammadul Ghali kan suusi ñooñu nga xam ne ñëpp nekk nañu ay maftuhun ali cheikh def leen ko jox leen ko nga xam ne góor yi yàlla benn séenatu leen waxatuma nag cheikh moom limaale wuñ ko la yashaqul ghubar العناية الربانية هيأت أن يكون باب النجاة لكل من يسعى إلى الله بوكو تشيني كومبيتيشن بالشيخ لكن dafa daw ba ak ba fàtte gaa yi doori jëm morso di kanam kii mooy Junior ex xalif général des Tidianes yaakaar naa avant xalif bi moom moo nekkoon xalif avant xalif bii nii Junior léegi déglu leen Junior rek wala yàlla yërëm na faatu na déglu leen lëntal yi nga xam ni moom la lëntal jëmale ko ci salaatul fatiha ñu déglu ko benn par benn déglu ngeen ko global waaye nañ ko déglu benn par benn ñu ñëw aca dañ dem lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatun te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala al-islami fi dhaka yursum ne benn salatul fatiha rek njot la ci safara te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee waaw léegi Junior nee na Alaaji Malick maamam nee na benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee rek yàlla dalay fegal mbugalu sawara te yaakaar naa loolu Cheikh wax na ko sax moom ci boppam loolu ku la ko jox te fayoo ko daal comme moom kii Junior la kii doo leen wax ni kii xamul dara kii doo leen wax ni xamul dara kii ko xam tarixa bi la parce que tàmm ngeen bu seen gaañe waxee rek ngeen ne noo ñii di wax ñii xamul ngeen di wax waaye kii Junior la mbokk yi xalif général des Tidiane Junior Abdou Aziz Junior bokk ci borom xam-xamu Tidiane yi ndax ñoom bépp tarixa moom seen xalif général yi ay borom xam-xam lañ ci ñoom nee na benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee Junior a wax de yàlla dalay fegal mbugalu sawar léegi yaa Junior nga ne Alaaji Malick moo wax yaa wax de Junior yow yaa ne Alaaji Malick moo ne Abdou Aziz Junior yaa ne Alaaji Malick nee na benn perub salaatul fatiha wala salaatul fatihi wala neexee soo ko wirdee yàlla la ciy fegal mbugalu sawara propos de Junior nee na Alaaji Malick ko wax loolu fan lañ koy fekk ci alquran amul baqara ba naasi fan lañ ko fekk ci sunna amul doo ko fekk benn téere xadis Alaaji Malick bu dee yaa wax loolu fan lañ koy fekk ci waxu kenn ci saxaaba yi amul ñaareel mooy lu toll ni benn per boo ko wirdee mbugal bu fegal la mbugalu sawara yonente bi jóge na fi ba dem jàngalu ko saxaaba yi lu toll noonu lu réyee noonu lu réyee ni benn peru salaatul fatihi lu réyee noona yonente bi jóge na fi ba dem jàngalu ko ay saxaabaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jóge fii lépp loo xam ne day fegal nit ñi safara mu ne lépp leen fegal safara di leen dugal àjjana lépp wax naa leen ko xiirtal naa leen ko mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum mu ne inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun yonente bi daal di leeral mu leer
yonente bi jóge fii ba ay siècle am ku ñuy wax Alaaji Malik moom mu ñëw mu ne am na de benn jaamu yàlla boo xam ne yonente bi joxewu ko te ku ko def benn yoon rek benn yoon dalay fegal mbugalum sawara loolu fan ngeen ñu koy indil ana preuve am lu dul ngeen nañu Alaaji Malik moo ne kese benn peru salaatul faatih lu toll noonu nga ne soo wirdee benn per bi dalay fegal mbugalum sawara moo tax ñi salaatul faatih la ñuy gënale ci lépp ndax alquran sax amul fenn fu ñu waxee ni boo ko jàngee dalay fegal mbugalum sawara benn yoon amul fenn fu mu sax ni alquran boo ko jàngee benn yoon dalay fegal mbugalum sawara moo tax ma ne ñii dañ ko bañ a wax mu leer rek mais vrai tijaan pur et dur dafa gëm ni sax alquran dafa gëm ni salaatul faatih moo gën alquran vrai tijaan la wax pur et dur surtout tijaanu saalum yi dañoo gëm ni benn peru salaatul faatih moo gën alquran parce que dégg nga lu wax parce que alquran ngëneel boobu ñëwul ci alquran amul fenn fu ñu waxee boo jàngee benn yoon alquran dalay fegal mbugalum sawara loolu kenn wax ko dañ ne boo ko taam alquran dañ sax boo ko taamee di jàng di ko jàng maanaam koo xam daa am habitude di ko jàng mun na ko ram mu keroog yowmal qiyaam ku am habitude bi waxul sax benn yoon mais kii moom nee na benn peru salaatul faatih junior a wax de di doom di sët ci Alaaji Malik mu ne benn peru salaatul faatih boo ko wirdee rek dalay fegal mbugalu sawara i waay samba toog nii rek di wax ci diine ji loo xam ne amul benn preuve loo xam ne doo ko fekk ci alquran baqara ba naasi doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul daal ñu ne Alaaji Malik moo ne ñu ne Alaaji Malik moo ne man xaw ma ordinateur danga koy teg muy taalal boppam man xaw ma nu mu demee nii benn per loo xam ne ci diine benn yoon soo ko waxee yàlla fegal la bëggalu sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ba dem jànglu ko saxaaba yi te wax na ko de ak xëroon ci wax saxaaba yi lu baax benn saa ne diine ji mat na li leen war a dugal aljana ak lu leen war a fegal safara mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na matal naa ko mën na sëkk benn waaye moom jóge fee ku ñu naan Alaaji Maalik nee na benn per bi soo ko wirdee rek yàlla da lay muccal modérateur yi fa la nekk tijaan bu ko dégg nag ne comme su ma wirdee benn peru salaatul faatih ba mucc bëgg Oustaz boole ma ci modérateur sama compte bëri nga defoon modérateur bii defoo ko mooy dara bindal ma gis la mooy asalaamaaleykum boobu noonu moo tax doo gis tijaan yi ca Saalum dañoo dem ba gëm ni bàkkaar dafa baax ma dem ci waxtaan ak kenn ku ñu wax Daddy Gibson rappeur la mais dalay wax ne la moom rab bu muy def dafa baax jigéen yu affaire dafa baax affaire yi baat parce que ñoom seen série ñoo parce que ñoom dañoo dem ba gëm ni lii ngay def ci lu araam am na loo xam ne boo ko defee benn yoon yow mucc nga ci safara soo paree mën nga def lu araam moo tax day gis dañuy nekk ci lu bon naan la man aarif billaa la man damaa àgg ci yàlla dañuy nekk seen yu bon ne la man aarif laa parce que dañ leen wax ni yéen benn personne lañ ko wirdee rek yéen mucc ngeen safara ñu commencé def la leen neex moo tax da ngay gis ku bokk ci tarixa nekk fecckat ku bokk ci seen tarixa bi nekk woykat ku bokk ci seen tarixa bi nekk mbër boo di fàttaliku Tyson mbër dañ ko seexaloon ku fàttaliku jamono Tyson mbër dañ ko seexaloon mu continuer si mooy xos borom te dara yoon bi voilà mu continuer daanaan bindal ma gis la Tyson mbër dañ ko seexal muy ngem mu ñu seexal ko ñu def ko wali yu nag Tyson dañ doon barkeeru ci moom Tyson da daan bëre gaa yi ñëw xool mu leen di ñaanal da daan ngembu gaa yi di ko ñaanal mu ñëw mu leen muy ñaanal gaa yi jamono bi nga xam ne mu ngi ngembu ñaanu ku ngembu lañ doon taasu ci barkeem parce que lii lañ leen gëmloo dañ leen gëmloo ni yéen benn per bi boo leen ko wirdee rek yéen mucc ngeen waaw Tyson Demba Dia Fatou Guewel ñoo ñëpp dañ leen seexaloon ñoo ñëpp
ay ñu bor rek la ñuy seexal parce que dañoo am ñoom lu ñu tuddee baatin boo xam ne yow soo ko defee mun nga def la la neex ci ay bakkaar ndax boo ne nit ki yow benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee rek yow sayee yow nee nga kooku defal lu la neex parce que nee nga ko yow lii dalay fegal mbugalu sawara. ndaanaan mi ngi lay wax pour nga jël ka Alpha ndaanaan nee na pour nga def ko kii modérateur ndaanaan mi ngi lay maa ngi nii. non c'est que man xaw ma la affaire day yéex a ñëw ci man message du ndaanaan bindal. waaw bind na nee na mi ngi nii moo bind ne. gisuma ko man xaw ma nu mu demee noonu live bi affaire day yéex a kii ci man quoi gisuma ko si Fatou Guewel mii dañ ko seexaloon waaw mu ngi nii voilà gis naa ko léegi waaw parce que ñoom seeni sëriñ ñoo leen gëmloo ni yéen def leen la leen neex ci ay bakkaar am na benn affaire boo xam ne boo leen ko defee rek da ngeen di mucc ñetteel bu mooy Alaaji Malik nee na Alaaji Malik junior moo ne Alaaji Malik moo ne benn peru salaatul faatiha boo ko defee da lay muccal sawara ok salaatul faatiha bu fan la jóge kan moo ko initié yàlla la wala yonente bi déedéet salaatul faatiha mu ngi ñëwee ci sos bu ñu sosal yonente bi ci benn waay wax ni yonente bi salaa sallam moo jóge bàmmeelam ba ca Madina coqi joggi ba ñëw fekk ma Maroc jox ma ko ci ay tricage la Alaaji Malik sukkandiku ne loolu benn yoonam soo ko defee da lay muccal mbugalum sawara ya Allah ci ay tricage ya Allah ci ay tricage ci loo xam ne benn waay moo xëy sosal yonente bi neenu salaasal moo jóge bàmmeelam ba ca Madina fekk si ma Maroc ci koo xam ne kenn xamee ko woon diine ci koo xam ne ñu dund ak moom dañ ne kii du ku ñu war a jëlee diine ay suuf yi ni moom ku ci mel ni xumaar yi nee na kii du ku ñu war a jëlee diine te yéen suuf yi yéen boo leen di bàkku xumaar yi ngeen di bàkkoo xumaar yi ngeen di dellu moom mu leen bindal benn téere di ci daganal gàmm léegi xumaar yi boobu lu wax ci Cheikh ngeen ne doo leen ko jël te bu waxee yeneen bidaa ngeen jël ko diina ji preuve la laaj lii nag mooy problème Sénégal parce que Alaaji Malik moo ko wax rek jeex na danga ko war a jël Alaaji Malik sa preuve luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna ak luy dugal nit aljanna di ko génne safara daa war a preuve ci diine preuve mooy alquran ak sunna comme yàlla bo nu mu taggee ñi nga xam ne dañ doon julli jug guddi di julli mu ne ñu am habitude bi dañuy dugg aljanna yàlla ñu mu taggee ñi nga xam dañuy woor lundi ak jeudi kooru naafila yàlla nu mu taggee ñi nga xam dañuy aj yàlla nu mu taggee ñi nga xamante ne dañuy muur seeni cër am nañu ay payoor nangam ne ñii ku ko def dugg àjjana lii ku ko def dugg safara loolu da nga war am preuve mais doo fekk benn yoon ci alquran baqara ba naasi fu ñu ne benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yàlla fegal la mbugalu sawara amul fenn doo ko fekk ci benn téere xadis amul fenn anamu Alaaji Malik moo ko wax dañ ko war a gëm ñetteel bi mooy Cheikh wax na ko sax si Jawaahirul Maani Cheikh wax na ko ci Jawaahiru ñetteel bi mooy luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna lu tol noona benn tarixa rek boo ko xam lañ ko jagleel est-ce que yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara da koy jagleel doo ko benn tarixa wala loolu ñëpp ci yam yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara kooku yàlla da koy jagleel ab mbooloo du ko jagleel rek mais jullit ñëpp la koy jagleel wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la yàlla wax dañu laa yónni yow Muhammad ngay digle mbooleem nit ñi ñoo bokk di def digle yi ak di bàyyi tere yi digle ak tere yi yamul rek ci benn tarixa waaye lay fegal nit mbugalum sawara benn tarixa dong lañ ko jagleel waa ji nee na awma ilmul baatin gis nga fii rek lañ koy wér du la indil lay de waa ji nee na awma ilmul baatin comme léegi lay dugal nit aljana ak safara loolu baatin la comme la Alaaji Maalik wax ni baatin la benn peru salaatul faatiha
boo ko wirdee seeram araam na safara ah léegi daal loolu baatin la léegi waaw wax lañu baatin bi ana preuve bi ci baatin leeral lañu preuve bi ci baatin indi lañu ko salaatu faatee fan la jóge benn waay boo xam ne xamoo leen ne wax ko du dëgg la wala du wax dëgg dem naa la yëgal salaatu faatee benn waay boo xam ne moo ne yonente bi moo fekk si dara wóor leen ba xam lu wax dëgg la wala dëgg te lu ñu gëm mooy du dëgg mais supposons bu fekkoon tey benn waay ñoo ne la yonente bi feeñu yow la moo la wóor si diggante yàlla ba xam yonente bi moo ko feeñu wala déet waa ji ne yonente bi feeñu na ma avant muy wax loolu ci lan lañ ko xamee est-ce que xamee woon nañ ko njub est-ce que xamee woon nañ ko jaamu yàlla est-ce que xamee woon nañ ko wilaaya su ma nee wilaaya nag mooy kuy def digle yi bàyyi tere yi est-ce que xamee nañ ko loolu déedéet waa lii nag ngeen ne kenn du ko critiquer ngeen di wax ci diine ji naka sudul noonu. léegi moom bindal mi bind sax dafa yomb maa indaka ilmul baatiniya taa boobu lu mu fay wuti moom na dem jàngiwaat ba pare bala moo mën a ko ilmul baatin rek la war a baatin rek la war a wax. muy baatiniya dama jàngiwaat ba yaa bi sax amu fa place ak taa bi comme xam nga man des fois du ma bëgg di gaay si correction kii yooyu quoi moo tax may bàyyi muy sedd mais nag ma indi preuve après nga yéeg yow mu ne aw ma ilmul baatin après naa la yéegal nga wax ma ana baatinu ni benn peru salaatul faati ku ko wirdu seeram araam na safara naa la dugg nga wax ma baatin bi dégg nga ok comme wax ji junior wax moo ko toxal ci Alaaji Maalik nag te indi na bayt waaw junior indi na bayt léegi ñu dégluwaat ko lu amul seede baaxul lu amul lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatu te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatu wa mawtun ala islam bu amul preuve rek day waxantu su amul preuve rek waxantu la wax ci diine moom bu amul preuve rek waxantu la ak ku mënta doon waaw li nga wax ci diine Alaaji Maalik wax ci diine buñ ko fekkoon ci Alxuraan sunna rek waxantu la waaw dafa waxantu de dafa lim fi fekk rek la ñoo wax dafa lim fi fekk rek la ñoo wax vérifié wul moo tax boo delloo moom Alaaji Maalik si beneen téeram ginnaaw ba mu demee Màkka ñëwaat nga dellu ci Kifaayatul Raaxib bi da ngay xam ni kii mu ngi regretté yu bari mu ngi dellu ginnaaw ci lu bari moo tax téere boobu tijaan dañ koy nëbb tijaan dañuy nëbb téere boobu parce que téere boobu boo gis da ngay xam ni dese na ay mbir waaye rek da ngay xam ni kii. oustaz yokko ci bi ak a jafe boo ko doon wër ci marché bi pour nga am ko problème la. doo ko am. foo ko wër doo ko am PDF rek doo ko mën a am. 3 mois maa ngi koy wër mu ma ko am. PDF rek la am. téere boobu Kifaayatul Raaxib bi Alaaji Maalik da koo bind ba mu jógee mag soo ko liiree da ngay xam ni kii dafa ñëw di dal tarixa bi te pourtant avant muy dem moom moo bind téere boobu Ifhaamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa Tijaan. dëgg la. avant muy dem moom Alaaji Maalik dafa bind téere Ifhaamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa Tijaan mais ba mu demee màkk ñëwaat dafa bind Kifaayatul Raaxib bi di ci radd gaa yi naan leen seen xam-xamu baati nii ngeen di wooteeg di fonto tagoo leen ko fenn dama leen jaamu ji yàlla ne leen yàlla ak yonente bi lu wax mu même boo xoolee sax lu mu doon référé da ngay xam ni kii xam-xam téere boobu mooy téere bu gën a xam-xame mooy téere boo xam ne moom dafa académique bu xam-xame la si téere boobu maanaam su ma nee mu ci tariqu borom xam-xam yi téere boobu parce que lu mu la wax dina ko delloo référence aaya xadis indi la tuddal ay Bayhaqi Bagawi ak yu mel noonu te lu jiitu loolu daa ko fekk ci ay mbindam moo tax téere boobu noonu Tijaan du ñu bëgg sax mu génn parce que téere boobu dafa leer ni moom dafa commencé regretter dellu ginnaaw ci mbir yu bari yu mu façon ci tariqa Tijaan te yàlla def loolu parce que borom xam-xam yi léeg-léeg nit dañ koy jàppal ngànt ci bind bu mu bind ñu seetlu ci bind bii de yuuxim ni kii dafay dellu ginnaaw ci yenn mbind yu mu bindoon donte nag Ifhaamul Munkiril Jaani moom téere la boo xam ne moom wax dëgg fa yàlla moom lim fa saxal moom ci ay xuraafaat kenn xamul nu mu toll waaye Alaaji Maalik fii soo taxawee nañu benn peru salaatul faatiha si ñu war a wax nag te indi na bayt yaakaar naa waaw naa nee na fi indi na bayt indi na wax ji nee na fidyatun minan naar Alaaji Maalik moo ko wax benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yàlla dalay fegal mbugalub sawara junior
Alaaji Malik moo wax loolu ana preuve Baqara ba Naas dem leen fan la ko yàlla waxee amul Baqara ba Naas foofu yàlla waxee ni benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee dalay fegal mbugalu sawara amul ana ci téere xadiis yi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn fenn fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lu lay fegal safara dina dugal aljanna loolu daal benn tarixa la ko yàlla jagleel yàlla bind jaam yëpp am loo xam ne da leen di fegal sawara loolu yàlla benn tarixa doogu la ko jagleel loolu waa Màkka xamuñu ko am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee da lay fegal safara loolu Yonent ba mu jógee Màkka ba tey jii ba fa saxaaba yi nekkee ba tey jii Màkka amul kenn ko xam loolu ndax loolu islaam la dañ leen wax di dëgg bu la yenn borom xam sax donte njuumte lañ naan lu waa Màkka xamul du diine am na ñuy wax loolu lu waa ahlul madina xamul du diine donte wax jooju duñ ko généraliser mais mën a dem parce que yow dañuy jàpp ni foofu noonu Yonent bi salaal foofu la nekk foofu la bàyyi xam-xam mais wax ci du wax du dëgër parce que boo dee sama maam waxantuwul te sama maam lu wax amul preuve dafa waxantu waaw dafa waxantu comme ñu demaat mu demee nii lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatun te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatun bu waxantuwul bu amul preuve rek waxantu la daaka yesu ne benn salatul fatiha rek njot la ci safara te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee waaw nañu taxaw fii nee na salaatul faatiha garanti la ku koy wéddi rek ci lislaam ngay dee la hawla wala quwwata illa billah mooy li ma la wax rek ñii seen wax yëpp loo ciy déggee la feeñ ci wax ji mooy salaatul faatiha moo gën alquran ñaata ñooy jàng alquran ba pare deewuñu ci lislaam ñaata ngeen ci xam ñaata ngeen xam ñoo xam ne dañoo tubbi te ñooñu mus nañ jàng alquran même bu dee benn lettre alquran mus nañ ko jàng ñaata ngeen xam sax ñoo xam ne ay imam lañu woon jékki-jékki nekkaat ay pap tubbi ñaata ngeen xam ci ay jullit yu nekkaat ay franc-maçon ñaata ngeen xam ay jullit yu tubbi nekk ay athée nekk ay kémit nekk leneen ak leneen pourtant ñooñu doon nañ jàng alquran te alquran boobu ñu doon jàng taxul ñu dee ci lislaam waaye nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yow da ngay dee ci lislaam da ngay mucc ci safara ana preuve bi Alaaji Malik laaj leen ko preuve ana preuve am wallahi du ci alquran Baqara ba Naas wa rabbil kaaba amul wallahi du ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci benn téere xadis ngeen par force nag yéen da ngeen di noppi da ngeen di gëm ne cell waaw boo leen gëmul noppi leen déedéet dañuy weddi fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah waaw da ngeen di weddi ay neen ngeen gëm yàlla neen weddi leen ko ba noppi ngeen gëm yàlla su boobaa nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa su boobaa nag ngeen di nekk dëgg jullit yoo xam ne dañoo tënku ci lu fi yàlla ak yonentaam bàyyi woon lu toll ni salaatul faatiha nga def salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee seeram arab na safara Baqara ba Naas new fa te pourtant alquran amul fenn fu ñu waxee ni benn lettre boo jàng alquran seeram arab na safara mu tegaat ci mu ne benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee ci islam ngay faatu ñaata ngeen xam ñu doon jàng alquran mokkal alquran mais dañoo dee ci kéefër ñaata ngeen ci xam dee ci franc-maçonnerie dee ci leneen ak leneen moo tax ma ne ñii dañoo gëm wax bu cheikh wax ni benn peru salaatul faatiha day tolloog 6000 fois dañ koo gëm de dañ ko gëm ko moo tax ñu ciy wax lañ ciy wax te salaatul faatiha boobu ngeen di wax fan la jógee ndax lu Jibril wàccee la jox ko yonente bi déedéet ndax lu yonente bi nettali Aboubacar Umar Ousmane nettali ko saxaaba yi jottali ko déedéet benn waaye moo toog Maroc xëy benn bis de yonente bi daal jóge na bàmmeelam ñoo fekk na ma fa. waaw Cheikh bi man nga baal ma ñoom dañoo xaw a différence foofu noonu. dafa gis taal sa vidéo bi.
waaw maa ko kal dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ba mu koy gis nelawul woon. léegi nag mais sëñ Babacar si boo dégloo si vidéo moom dafa wax ne Cheikh. bàyyi ba ñëw ci Babacar si bàyyi ba ñëw balaa affaire yi di jaxasoo. dafa am tanaa xul quoi seen diggante bismillah continue. bàyyi ba ñëw foofu balaa affaire yi di jaxasoo quoi. naam ñu ñëw ci Babacar bi balaa affaire yi di gën a jaxasoo. comme ku mën a layal ñu yéegal ñaari nit am na ku ne woon da koy layal Demba. tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Demba yaa ne woon da ngay layal. buñ ko bëggoon fay benn. Demba yaa ne woon da ngay layal anamu fekkee demandé na moo ne woon day layal wax bi de léegi ma yéegal leen yéen ñu ne da nga ñu layal wax ji waaw ma yéegal leen rek waaw Demba ñëw na Demba demandé na gis naa ko acca mais man nu mu demee nii man damay accepter ay nit bés mais duñ voilà mais Demba yaa ngi rejeté de maa ngi lay jël mais yaa ngi rejeté maa ngi jël Demba mais accepté wu la Lamine Touré bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha maa ngi lay ziar. delloo ziar xayaaka rabbi. lii li ñu wax ne benn salaatul fatiha bu ko nit jàngee day jotu da koy jot ci safara loolu day tegtale ne ñun dañoo gëm ne salaatul fatiha moo gën alquran ndaxte alquran amul loolu wala ngeen loolu waxuñ ko ci alquran loolu nga wax. am na ci biir saxiixul buxaari ak saxiix muslim xadis abu hurayra radiyallahu anhu yonent yàlla muhammad ne boo demee ci saxiixul buxaari xadis 3293 muslim 2691 abu hurayra ne radiyallahu anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi mi'ata marra kanat lahu adla ashri riqabin wa kutiba lahu mi'atu hasanatin wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik hatta yumsiya wa lam ya'ti ahadun bi afdali mimma jaa illa rajulun amila akthara minhu. naam yonent yàlla Muhammad Abu Hurayra nee na déglul ma firi ko. Abu Hurayra nee na yonent yàlla Muhammad nee na képp ku wax ñaan gi la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mu ne nga wax ko ci bis benn yoon wala nga wax ko téeméeri yoon ci bis téeméeri yoon mu ne loolu yàlla dina la ci bindal tiyaaba ku goreel fukki jaam waaye tamit dina la ci effacer bàkkaar wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin téeméeri ñaawteef yàlla dina la ko effacer waaye tamit loolu dina nekk protéger seytaane ci yow ci jour boobu kenn du def lu ëpp kenn du am li nga am loolu lu mooy ku def lu ëpp li nga def lii waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ok Abdallah Fatta sax dañu bindalaat téeméeri tiyaaba mi'atu xasana al muhim ko comprendre nga li ma bëgg a wax léegi li ma bëgg a wax foofu mooy léegi waaw taxawal foofu doo taxawal foofu ba pare taxawal foofu ba pare taxawal boobu pare ok léegi xadis bi nga indi fan la fa mucc mbugalu sawara nekk benn ñaareel bi xadis bi nga indi kan moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee da lay fegal mbugalu sawara kan moo ko wax kan moo ko wax la mi pare nga waa question yonent yàlla Muhammad moo ko wax Cheikh Tidiane man ma gëm ko ok yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam nga Cheikh Tidiane ci ban téere xadis lañ ko bind
mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane daf ko gis mu wax ko loolu du ay Bukhari ak Muslim lañ koy fekk non dégg ñu la léegi lu njëkk noo xaaral ma la rek xaaral ma ko. waaw mais léegi yow déet balaa nga défier foofu kay lii a ñaan bii ngëneel bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad wax ci ngëneel bi amul benn ay alquran booy jàng defal nank rek amul benn ay alquran booy jàng yàlla baal fukki bakkaar Lamine léegi yow defal na ci sa gëm-gëm teel ngir yàlla teel dañuy bëgg leeral nit ñi yow ci sa gëm-gëm lii moo gën alquran Lamine maa ngi ñëw nga déglu ma affaire bi dañ lay wax jox la nga wax dañ laa bàyyi nga liir ab xadis boobu noonu tey waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mais cheikh bi dalaa laaj tey waxu cheikh bii waxam bii nga xam ne si ni tey benn per salatul fatiha da lay jotal safara wax boobu noonu tey kan moo ko wax nga ne cheikh moo ko wax nga daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax léegi fan la ko yonent bi waxee xam nga yow bi nga indee xadis bii ni tey bi nga indee wax ji da nga ñoo delloo ci référence ñu xam ne wax ji wax ju wér la mi ngi ci Sahih Bukhari mi ngi ci Muslim ak ci téere xadis yu bari. non wax ju wér la ci ñun xaaral ma ñëw wax ju wér la ci ñun am nañu ko weddi doo déglu ma rek sa waay déglu ma bul jaxase wax ji nañu taxaw fenn da nga indi sa benn xadis lu njëkk man li nga méngale ak xadis bi du benn parce que ba tey alquran moo ko ëpp ngëneel parce que alquran benn araf rek fukki tiyaaba la moo ko ëpp ngëneel téeméeri junni yoon. waaw fii benn xar fii téeméer la xaaral ma ñëw déedéet dafa ne soo ko waxee benn yoon déglu ma dafa ne soo ko waxee benn yoon déglu ma soo ko waxee benn yoon dañ lay bindal téeméeri tiyaaba kutiba lahu mi'atu hasana la léegi alquran déglu ma alquran boo jàngee benn xar alquran waaw déglu ma alquran boo jàngee Bakara ba Naas ñaari tiyaaba la loolu 3 millions tiyaaba ak lu teg la Bakara ba Naas mais benn xarf alquran 3 millions sa sax Bakara ba Naas ok léegi 3 millions waaw ak 100 ban moo non ak 100 waaw 3 millions kay moo ëpp 100 ok léegi ba tey comme alquran moo ko ëpp ngeenel wala déet yow déedéet benn xarf alquran wax na ci lu mel noonu yow dama laaj ba xam yàlla wax na ci lu mel noonu déglu ma Lamine ñu déglante Lamine fan la yàlla waxee loolu Lamine xaaral da nga indi sab xadis nga ne xadis bi maanaam man dama ne lu mel noonu ngëneel bu mu tudd noonu amul sax ci alquran nga dem indi sa benn xadis ku wax laa ilaaha illallaah laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiir dañ koy bindal téeméeri tiyaaba waxu téeméeri la effacé ko téeméeri bakkaar mbon benn xarfu alquran boo ko jàngee fukk ngay am déglu ma moom tiyaaba ko goreel fukki jaam te amul kenn kuy def la gën lu mu def lu dul ko def ni moom la mu def n'est-ce pas ma laaj la nga ne ma def ngeneel boobu ñoo na ci alquran ma ne la fee 100 tiyaaba nga wax effacé la 100 bakkaar léegi alquran ma ne la benn lettre am fukki tiyaaba la léegi alquran lettre yi am fukk kay lii moo ko gën fukk kay téeméer moo ko gën lettre yëpp indi ma lettre yëpp par exemple ñaareel bi déglu benn ay alquran non la bi da ngay déglu ñaareel bi sunna yoonu sa la wax iqra'ul qur'ana fa innahu yaati shafi'an li ashaabi yawmal alquran loolu moom du quran yonent bi ngeen du quran la ko yonent bi wax Lamine mën ngaa tëj sa micro boo waxee pare nga jox keneen mu après nga sooy waxaat nga soog a waxaat Lamine alquran yàlla nee na jàng leen ko ndax keroog yawmal qiyaam day ñëw ramm la loolu yonent bi sax day ramm yawmal qiyaam ak ñu baax ñu loolu xadis yu bëri ñëw nañu alquran rek laa ilaaha illallaa ngay tëkkale man ma ñëw ne la waaw alquran xam nga fee waxul day ramm waxul laa ilaaha illallaa day ramm waxul loolu de waxul dina ramm waaw voilà léegi mun nga am 100 tiyaaba ñu effacé la 100 bakkaar nga am tiyaaba ku goreel téeméeri jaam fekk nga jaar safara mun na nekk wala munul nekk nga jaar safara mun na nekk waaw mun na nekk wala même alquran waaw léegi même alquran dafa ne day ramm keroog yawmal qiyaam waaw ok léegi ngeneel bii ñëw ci alquran est-ce que ñëw na ci li nga wax ngeneel bii ñëw ci alquran est-ce que ñëw na ci li nga wax non ñëwu ci ok très bien comme tegal loolu côté léegi beneen bi alquran moo gën waa dëgg rek mun naa woon ne la alquran moo gën a fort li ngay wax nii yëpp léegi nag alquran moo ko gën a fël mais benn xaraf alquran lii moo ko ëpp ngëneel benn xarafu alquran wala benn ay alquran masalan alif laam miim
ñaan bii moo ko ëpp ngëneel ci yàlla alif lam mim ñaan bii moo ko ëpp xam nga parce que Lamine ñaan tey bi foofu da nga téeméer faa bëgg a taxaw Lamine defal ndànk foofu da nga faa bëgg a taxaw te wax jooju noonu wax bu gàtt la defal ndànk yow waaw laa mën ilaaha nañ jàll illallah mën nañ jàll lii moom mën nañ jàll ok non lii mën nañ ko bàyyi sànq ba léegi ba ngay déglu dañ lay déglu booy wax dañ lay déglu noppil déglul sa waay laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu ab phrase bu gudd la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp ku jàng benn xaraf yàlla da lay bindal fukki tiyaaba nee na laa aqulu alif lam mim benn xaraf ne boo tey yow boo jàngoon tey yusikumullahu fi awlaadikum ñaar tiyaaba ngay am boo limee xaraf yi xam ko damay laaj rek wala nga jàng tey yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu bi nekk suratul baqara balaa ngay egg ci beneen page bi nga xam ne si wa in kuntum ala safar balaa ngay egg non Yunus moom waxul lool de Yunus moom alxuraan la wax comme fekk si ko foofu waa kay comme que yow alxuraan nga wax sax man dama la kaa yokkal benn aaya boobu noonu bu gudd boobu tey boo ko jàngoon tey moo ëpp fuuf ay ngëneel laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu bii léegi nag foofu waaw voilà dañ laa bëgg a xamal nag benn xaraf la ñu wax mais laa ilaha illallah bii ni tey phrase bi yëpp la ñu wax nga wax alif lam mim benn aaya la alif lam mim benn aaya la te boo ko jàngee fanweeri tiyaaba ngay am Lamine waxoo aaya Lamine alxuraan nga wax alxuraan nga wax kii lu wax kii aaya la wax di kii alxuraan kii aaya la wax di Lamine da nga ne ngëneel bu ñëw ci laa ilaha ñëwul ci alxuraan nga wax waxoo benn aaya ñaari aaya ok ñëwul ci bi alxuraan boo ko jàngee yow yaa def sa mbir ne nga 3 millions loolu sax lañ ko war a xoolaat jàpp naa ne ëpp na ko yow yaa ne 3 millions ok comme 3 millions du moromu déglu ma 3 millions du moromu comme fukki tiyaabu ñu effacé ak fukki bakkaar yu la may ak tamit li nga xam ne moom mooy goral fukki jaam te dafa de ci bis boobu waxul yaa gën ñëpp de général ci bis boobu la wax ci bis boobu même alxuraan bi boo ko jàngee tiyaaba bi ngay am ci bis bi nga ko jàngee nga bis boobu bis bi nga ko jàngee nga koy am di déet ba tiyaaba yi day des tiyaaba 3 millions du morom tiyaaba 100 waaye yow alxuraan boo ko jàngee benn bis jàppali bépp tiyaaba alxuraan boo ko jàngee bis bi nga ko jàngee rek la ngay am tiyaaba nag jàppali bépp tiyaabu lébi da la ci effacer bàkkaar bépp tiyaabu loolu lan mooy dalilam loolu lan mooy dalilam innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat non loolu du dalil innal xasanaat mooy jëf yi nga xam ne yow da ngaa def lu baax da ngaa def lu baax Lamine bàyyi loolu ñëwal ci laa ilaha illa bi nga indi yonente bi moo ko wax salaatul alaaji Maalik la lu mu wax fan la jógee alaaji Maalik salaatul faatiha boobu man nee na non loolu bul wax ci alaaji Maalik di yëgal ko ba ci Cheikh Tidiane man nee naa la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam Cheikh Tidiane moo ko gis jahran ok léegi jahran da ko gis ok Cheikh dafa gis yonente bi jahran waaw mu wax ko ngëneel googu fan la ko yonente bi fekk mais loolu kashfu lan mooy kashfu yàlla moo ko wuññi mu gis ko lan mooy kashfu yéen defal dànk yow wax nga kay yow nee nga yonente bi yàlla moo yonente bi moo ko jox Cheikh moo ko indil Cheikh ko war nga mën a xam fan la ko fekk fan la ko fekk ban bërëb barab ba mu ko gisee fan mooy abi samxuun la ko gisee abi samxuun mooy fan la nekk kooku ci Maghrib la ci Maroc la nekk yonente bi dafa jóge Madina non jógewul Madina de damay laaj yonente bi ñu xam mooy yonente bi Madina la tëdd jógewul Madina dafa waa déglu dama lay wax déglu ma rek nga ne Cheikh mu ñu nekkoon sa foofu noonu nu mu tudd Samsun xaw ma nu mu tudd sax nu wax sax abi Samsun gis nga kashfu ok lii naa ko vérifier dëkk boobu xam Maroc la nekk naa vérifier dëkk boobu xam Maroc la nekk wala déet léegi comme xam nga état bi man maa ngi lay gis yow non yow man maa ngi lay gis dégguñu la Cheikh bi dégguñu la de déglu ma rek yaa man xaaral ma dindi kii bi quoi kii defal ndànk Lamine xam nga ñun sànq bale dañ lay déglu da ngay déglu defal ndànk man dama lay déglu bu may wax déglu ma ngir yàlla Lamine amul problème waaw defal ndànk sax noppil da ngay déglu su ma la waxee déglu mooy tëjee sa micro rek déglul dangaa ñëw indi xadis bu xam ne tey waxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la mu am ay sanad yu leer naññi loolu noonu tey nekk lu ñuy jaamoo yàlla yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ñuy wax nañu yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul ñu war a topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim ñu digal lim ñu tere ñu bàyyi ko wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu
léegi nag cheikh ay waxam moom dañ cee soxla dalil moo tax ñu toog fii li mu wax nag benn pér salaatul fatih soo ko jàngee dalay jotal si safara léegi wax boobu noonu boo ñu indilee ay sanad yu leer nañ ñi daan na lii mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga delloo ñu téere xadis ñu dem ci téere boobu fekk fa dañ koy gëm léegi yow loolu lañ soxla wax ji bëgg dalu gàttal dafa am ñu bëgg a dugg dañ laa laaj dalil lan la wax ji fan lañ koy fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox cheikh ana nan la ko joxee cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam xam nañ ko li nga xam ne si du ay waxam tey yàlla suñu borom subhanahu wa taala tàggat na ay nit tey ba bépp xadis boo fi indi tey ñu ne la xadis bi wér na wala wérul alhamdulillah léegi loolu lañ soxla dafa am ñu bëgg a dugg bismillah léegi Lamine boo demee ci Lamine xaaral Lamine kaay fu boo demee ci Lamine balaa ñuy gën a yéexal débat bi kaay fu ñu dem yow accepté nga nee nga yonente bi sala cheikh yonente bi da ko fekk benn dëkk bu ñuy wax abi samxun abi samxun de turu nit la mais pas ñu doon turu dëkk de abu boo nee abu rek turu nit la ok abu samxun la ko fekk ok baayu samxun foofu la ko fekk bërëb bu ñuy wax baayu samxun non dëkk bi moo tudd noonu Alpha dëkk bi moo tudd noonu waaw damay laaj rek parce que dëkk bu ñu tuddee abu bëriwul abu samxun dëkk moom dañuy tuddee nangam wala nangam daarul bayda wala nangam mais abu samxun ok nañ taxaw ci abu samxun léegi yonente bi fan la jógee fekk ko fa yonente bi waaw jógewul fenn yàlla moo wuññil cheikh kashfu lii dox sama diggante ak yow ba ma mun laa gis nga mun ma gis loolu kiiraay loolu la yàlla dindi seen diggante ñoom ñaar kiiraay boobu la yàlla dindi comme li Ibn Hajar wax ci Fathul Bari comme li Ibn Hajar wax ci Fathul Bari ba muy sharh Sahihul Bukhari bi muy taarif saxaabi def ne saxaabi man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa maata ala dhalik mu indi ci ay taarif bëri léegi nag mu ne wa kadhalika man kushifa lahu anhu min al awliya'i fa ra'aahu wakadhalika man kushifa lahu naka noonu koo xam ne nii dañ ko wuññil mu gis yonent Yàlla Muhammad ala tariqil karamati ci yoone karama mu ne kooku tamit duñ wax ne saxaabi la parce que gis na yonent Yàlla Muhammad mais gisu ko ci ba muy dund dañ ko wuññil kiiraay lañ dindi waaw baal ñu loolu léegi li ma kiiraay diñ dindi la Ibn Hajar bi buñ ci duggee duñ ci duggee te niveau gars àggu ci xam nga laa la wax déedéet li soriwut lu soriwut du ay xaaral fu dafa am Lamine déglul ok léegi li nga bëgg a wax mooy yonente bi dafa dekk bàmmeelam déedéet waxuma loolu de waxuma loolu kashfu Lamine xam naa Lamine da ngay déglu xam naa luy kashfu mooy da ko koy feeñ da ko koy won day muri benn kiraay maanaam bu nekkoon seen diggante lay muri mu koy gis ok comme yonente bi da nga bëgg a wax ni dafa nekk salaamaaleykum dafa nekk Madina Zal fayal sa micro da nga bëgg wax ni yonente bi dafa nekk Madina Cheikh nekk Maroc waaye ñuy gisante ñoom ñaar ñu jàkkaarloo di xoolante noonu la fa demee l'essentiel daal kashfu mooy wuññi kiiraay bi dox diggante dara ak dara la yàlla nag mooy wuññi loolu bi yàlla wuññee loolu léegi nag ci biir bàmmeel la ko gis ak ci kaw sooroo jumaa la ko gis ak ci kaw lalam la ko gis ak l'essentiel gisante bi moom gisante la man gëm naa am na te sharia saxal na loolu yow mi dem ba ne kashfu la dañ ko kashfu kay war nga mën a xam kashfu bi fan la yonente bi nekkoon ak fan la Cheikh nekkoon de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund ci beneen aalam ok ban aalam ci barzax lay dund moom mu ngi dund barzax mu yendal ma léegi yonente bi daa nekk loolu la xam nga sànq loolu nga dawoon sànq question boobu nga dawoon ndax ci bàmmeelam la dawoon mu gis ko nga ne ma déet xaw ma léegi ñëwaat nga ne ci barzax waxuma la xaw ma de barzax mooy bàmmeel ok loolu jàng naa ko loolu nga jikkoon wax sànq da nga daw nga ne du ma la wax ci bàmmeelam dafal dàkk da nga ne du ma la wax ci bàmmeelam la nga ñëwaat nga ne ci biir barzak la yonente bi nekk bu kashfu ko comme li nga bëgg a wax mooy yonente bi comme mu ngi ci bàmmeelam Cheikh nekk Maroc ñu jàkkaarloo ñoom ñaar yonente bi di ko wax Cheikh di dégg loolu nga bëgg a wax yàlla dindi si kiiraay bi dox seen diggante yonente bi wax ko Cheikh dégg li mu wax yonente bi mu ngi ci bàmmeelam yonente bi comme mu ngi ci déglu ma comme yonente bi mu ngi ci bàmmeelam Cheikh nekk Maroc ñu jàkkaarloo ñoom ñaar di wax waaw loolu nga bëgg a wax gëm naa ko de
ba dama la laaj ndax noonu la fa demee wala. non man waxuma ci bàmmeel la ko gis xam nga kashfu bu fekkee ne yàlla dindi nag yow instant bii nii fi nga nekk ak man fi ma nekk xam nga ne sori na mu ngi ci bàmmeelam yonente bi ba muy dund saxaaba yëpp dañu woon mu ngi ci bàmmeelam amul benn saxaaba bu dox ba dajak yonente bi amul benn saxaaba bu ful déglu ma rek saxaaba yi ay milliers de personnes lañu woon amul kenn ku toog benn bis ne kashful nañ ma yonente bi na yonente bi mu ngi ci bàmmeelam Aboubacar la yonente bi gënoon bëgg bañ ko laajee koo gën a bëgg ci nit ñi mu ne Aboubacar bañ ko ne mu ne su ma doon waayoo Aboubacar laay waayoo Aboubacar musul toog ni yonente bi toog naa sama nekk yàlla dindil ma kiiraay ma jàkkaarloo moom mu nekk bàmmeelam may wax ak moom amul benn saxaabu bu léegi bu fekkee yow dem yéen tijaan yi dem ba xam ni xalaat attends yéen tijaan yi dem ba xam ni kashfu la yàlla moo dindi kiiraay bi seen diggante ñuy xoolante war ngeen mun a xam yonente bi fan la newoon ak Cheikh fan la newoon non loolu obligatoire ñu xam ko maanaam nan la yonent bi ñëwee ci moom ak nangam déedéet ok léegi yow jógee nga foofu tamit Aboubacar Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ñàkk gis yonent yàlla Muhammad yàqazatan nii loolu du tekki na man loolu duma ko am parce que loolu du ngëneel loo xam ne ni yàlla da koy jagleel kenn ana dalil buy wane ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu faatoo dañuy jàkkaarloog moom di ko gis yàqazatan yonent bi moo ko wax fan la ko waxee alquran moo njëkk a wax ne nit dina gis ku dund dina mën na gis ku faatu waaye tamit yonent yàlla Muhammad wax ko dama lay jàngal alquran yàlla dafa wax yonent yàlla Muhammad wala takun fi miryatin min liqaa'ihi wa ja'alnaahu hudan li bani israil yonent yàlla Musa min liqaa'i kan yonent yàlla Musa min liqaa'i kan yonent yàlla Musa fan la ko liqaawe yonent yàlla Musa dajana ak yonent yàlla Muhammad di ci Isra wal Mi'raj dajana defal naa rek ci Isra waatu tontu ba fan defal ndànk rek man su ma jàngee aaya yow xam nga ne yow su ma jàngee aaya man xam naa yow jàng nga du ma jàng sànni aaya bi noonu rek yow déglu ok léegi dama la laaj dama lay yëgal yonente bi day naa Moussa la fan dama lay laaj fan daje naa ak moom ci Isra wal Mi'raj fan ci Isra wal Mi'raj Isra dafa yaatu Isra wal Mi'raj ci sixième asamaan ok loolu est-ce que ci àdduna la waaw yow loolu ci àdduna la kay yow mënoo wax ne foofu ci àllaaxira la sixième asamaan àdduna sixième asamaan àllaaxira la ok très bien ok léegi ana dalil buy wane ni nit bu faatoo ci àdduna ñoom ñaar dañuy gisante day gisante keneen kuy dund ci àdduna ana dalil bi yonent yàlla Moussa gis naa ak yonent yàlla Muhammad te yonent yàlla Muhammad mu ngi dund sixième asamaan nga wax loolu du àdduna waaw yonent yàlla Muhammad du ngi gis dafa ndànk waaye léegi sixième asamaan fan la asamaan ci kaw la du àdduna bokkut ak àdduna boo dee asamaan léegi sixième asamaan àdduna génn boo dee asamaan kay àdduna dénn buñu ne dunya kay moo ci suuf àdduna génn amul kenn ku mës a wax dunya boo dee ci asamaan bokkul amul kan moo mës a wax waaw léegi kan moo mës a wax ak dunya génne ci asamaan sawaay asamaan kay bokkul ci àdduna kooku moom ku koy wax moom sa àll wi dafa suufee. waaw léegi kan moo ci lan mooy preuve ne asamaan bokkul ci àdduna. lu tax yàlla ne lu tax yonent sax irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ardu mooy fan. ardu mooy suuf. mooy dunya moom mooy ardu mooy dunya. waaye man fi sama man su ma yëgee ci kaw. Lamine xaaral Lamine defal naa ko bul jaxase carte gi Lamine li may la laaj indi ba preuve bi wane ni. ku dee ñu suul ko ci bàmmeel dina jàkkaarloog di wax ak keneen koo xamante ni mu ngi ci suuf di dund indi ma preuve boobu. yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dee na ñu suul ko ci bàmmeel yàlla yebal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Muhammad di dund dajeeg yonent yàlla Muhammad te fekk yonent yàlla Moussa génn na àdduna. fan la dajeeg moom. ci asamaan. ok asamaan ci àdduna la. asamaan du ci àllaaxira di. asamaan fan la. ci àdduna la wala ci àdduna wala. asamaan ci àdduna la. loolu kan moo ko wax. Lamine ragalal yàlla. kan moo ko weddi. Lamine li nga waxee suuf kan moo ko weddi. bul bañ a daal waa léegi. ok waa léegi yow. Lamine si kaw suuf la ñuy wax si kaw suuf. maanaam lay buy wane ni si kaw suuf fii. nit dina dajeex nit ku dee si kaw suuf. Lamine non xaaral Lamine déglu ma Lamine déglu ma fii mu wax la ñaareel bi mooy donte foofu sax nangoo fa tootu daw la ñaareel bi kan moo ñu wax ni non xaaral ñaareel bi kan moo ñu wax ni déglu ma ñaareel bi kan moo ñu wax ni yonent bi day naa Moussa loolu kan moo ñu ko wax. yonent yàlla moo ko wax.
Cheikh Tidiane daje naa Cheikh Tidiane daje naa yonente bi kan moo ko wax Cheikh Tidiane moo ma ko wax man Cheikh Tidiane moo ko wax Cheikh Tidiane est-ce que yonente la waaw moom lañ war a jëlee gëm ko est-ce que moom lañ wax nañ ko wax dëgg la déedéet Cheikh Tidiane est-ce que yàlla daf ñu ne lu mu wax gëm leen ko kan la yàlla wax di lu mu wax gëm leen ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ok comme yonente bi moo la wax ni yàlla daa dajeeg Moussa yonente bi daa dajeeg Moussa comme yonente bi moo la ko wax waaw xam nga loolu moom leer na firnde bu leer na waa xaaral loolu preuve la am nañ preuve n'est-ce pas parce que yonente bi moo ko wax léegi Cheikh dafa dajeeg yonente bi kan moo ko wax Cheikh moo ko wax Cheikh moo ko wax ok kan moo ne ñu gëm Cheikh kan moo ne lu Cheikh wax dañ ko gëm yàlla moo ñu digal ñu gëm Cheikh kan fan la ko yàlla waxee fan la ko yàlla wax yàlla dafa ci alquran fan la ko yàlla waxee ci alquran la ko wax fan la ko yàlla waxee ci alquran yaa ngi sagal yàlla waaw wax Cheikh bi doo tëj waa ji micro am Zal Ndiaye mi Lamine defal ndànk xam nga yow Lamine sànq bi ñu njëkkee wax na la dañ laa laaj non doo xaaral doo bu mu dem Lamine fan la yàlla wax ci alquran ne lu Cheikh wax nañ ko gëm Cheikh ci wàllu yàlla yi la bokk waxuma loolu de lan la yàlla fan la yàlla wax ci alquran ak yonente bi lu Cheikh wax nañ ko gëm ci wàllu yàlla yi la bokk moo tax ma gëm ko fan la yàlla waxee ci alquran lu Cheikh wax nañ ko gëm yàlla def ne bépp dëgg bu ngeen gis gëm leen ko fan la yàlla wax léegi nag lu Cheikh wax nañ ko gëm yow da ngaa wax ne yàlla non Yunus dimbali fan la yàlla waxee ci alquran lu Cheikh wax nañ ko gëm subhanallah waaye ma ne Cheikh li muy wax wàllu yàlla li mu wax dëgg la ñun ñu gën dëgg Lamine fan la yàlla waxee ci alquran lu Cheikh wax nañ ko gëm fan la yàlla waxee ci alquran lu Cheikh wax la ngeen ko weddi naam voilà yàlla moo ne lépp lu wuuteeg dëgg alquran sunna nañ ko weddi léegi li Cheikh wax fan la wuuteeg alquran ak sunna yàlla mu ne wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun ku faatu ci bàmmeel doo jàkkaarloo kenn doo génn doo wax kenn ba keroog yawmal qiyam léegi yow nee nga ci déglu ma non d'accord naa waaye léegi falaata ko fi midati min liqaa'i noo koy def Lamine taxawal falaata ko fi midati min liqaa'i noo koy def Lamine danga ne waa dégg dama la laaj ma ne la yonte yàlla Moussa daje boobu dajeeg yonente bi kan moo ko wax nga ne yonente bi waaw te yàlla moo ne nañu gëm xaaral yàlla moo ne nañu gëm yonente bi n'est-ce pas yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci bànneexu bakkanam lépp lu wax nañ ko gëm waaw ok fan la yàlla waxee Cheikh bu waxee nañ ko gëm waaw man léegi nga ne min waraa'ihi barzakhun ilaa yawmi yub'asuuna no waxuma loolu de Lamine balaa ngay def waaw defal ndànk waaye léegi yow nag ngay def aaya bi yàlla wax defal ndànk Lamine na leer fan la yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko gëm ak yonent fan la yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko weddi fan la yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko weddi dañu weddi lu wuteeg dëgg rek mooy yàlla taaxul nga wax waa léegi taaxul nga wax Cheikh du taaxul Cheikh dëgg la déglu ma képp ku dul yonent Cheikh dëgg la déglu ma Cheikh du dëgg waaw defal nang du dëgg ci yow Cheikh bu doon dëgg ci yow déedéet Cheikh bu doon dëgg wax ni benn per salatu fatiha boo ko wirdee day tolloo Lamine demal comme loolu dëgg lan Cheikh du wax dëgg Cheikh wàccal yàlla mooy alxaq waaw wuy ma waaye léegi wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athun wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athun boobu dama la laaj benn question tontu ma sama question Moussa ak Haroun daje bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daje ak Moussa yonente bi moo ko wax n'est-ce pas waaw yonente bi moo ko wax te loolu firnde la ci alquran waaw déglu ma yonente bi yàlla nañ ko gëm waaw ok fan la yàlla nañ ko gëm waa léegi amul beneen bi mooy yow bu fekkee ne loolu uslub bii nga jël yow da ngay weddi borom xam-xam yi àdduna bi yëpp da nga koy weddi da nga leen di weddi uslub bii nga jël lu ñu wax déedéet borom xam waxuñu yonente bi feeñu na ma amul borom xam waxuñu yonente bi ku ko wax loolu borom xam yi ko lan Ibnu Taymiya ci boppam wax na ne gis na yonente Yàlla Muhammad ci gént yeneen bi jox ko ay atte sharia ci gént loolu ala waaw ci gént yonente bi jox ko ay atte sharia waa ci gént waa léegi waa léegi def nag waa léegi fan la yonente fan la yàlla waxee Ibnu Taymiya waa léegi fan la yàlla waxee saxale loolu yow yaa ngi saxal loolu non xaaral Lamine bëgguma la wàccee bëgguma la may génn waay Lamine Ibnu Taymiya dafa gént
Cheikh dafa de da waaw ko dafa gis gént dëggantaan yow nee nga dëggantaan la ko gis ok comme ñaar waaw Lamine xaaral bu def foofu Lamine wax ma kan keneen ci borom xam ahlu sunna ku wax ni comme lu Cheikh wax da koo gis jàkkaarloo ak moom comme li nga wax wuy ma dëggantaan waa diw ma balaa maa ñëw foofu yow fan nga mën a saxalee ne maanaam gënt bu Ibnu Taymiyya gis yonent Yàlla Muhammad loolu dëgg la ok yow sallallahu alayhi wa sallam képp ku ma gis ci gént déglu ma képp ku ma gis ci gént mën nga gis ki nga Cheikh bi kii mi ngi tourné la kon Ibnu Taymiyya Cheikh a gis waa léegi balaa ñu naan dafa daw même rek non mais yow kii fi mu lay yóbbu da lay yóbbu rek non déglu ma mu lay yóbbu rek bul yàq débat bi déglu na taxaw fi nga xam ne si tey foofu lañ ko laaj wax ji taxawal Lamine yow yaa ne gént yaa ko wax waaw Cheikh la wax gént wala Cheikh waxul gént ok comme bàyyi loolu comme du benn léegi waa léegi xadis yow xadis bii nga sukkandiku yow xadis bii nga sukkandiku ci yonent bi xadis boobu tamit moo saxal gis yàq ko doon Lamine débat bi nga bëgg a yàq déglu rek non du ma ko yàq abadan rëccuwaay ngay wër Lamine déglu rek rëccuwaay ngay wër Lamine déglu rek rëccuwaay dama ne Lamine li ma la wax xam la wax dama ne la daje bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daje ak Moussa loolu kan moo ko expliqué nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko expliqué dëgg loolu dëgg ok maa ko wax yàlla moo ne lu yonente bi wax nañ ko gëm n'est-ce pas ok léegi daje bu cheikh bi ngeen daa daje yonente bi kan moo ko wax nga dama cheikh ma ne fan la yàlla waxee lu cheikh wax nañ ko gëm mënoo ko indil daje ok yaa ngi wër loolu waa dégg waa d'accord waa léegi man dama la laaj fan lay fan déglu ma nga ne ma déglu naa la nga ne ma noo xaar boo nga ne ma ndax est-ce que képp koo xam ni nee na gis naa daje naa yonente bi dama koy weddi mu ne la kan ci borom xam-xam yi moo ne daje naa yonente bi nga ne Ibnu Taymiyya gént Cheikh ne gis comme ñaari waa léegi lan moo lu wutale ñoom ñaar lan moo lu wutale lu leen wutale gént du gisub dëggantaan gént déglu ma fii rek déglu ma fii géntu du gisub dëggantaan yow saa bañ na ko ba dafa ne fil manaami mais yéen seen Cheikh Tidiane waxul manaami da xam la wax yaqzatan laa manaam dafa leeral mais yow saa dafa maa gis dëgg ci dëggantaan ci loo xam ne du nelaw Cheikh loolu la wax waa léegi yow xadis bi nga sukkandiku dama la laaj fan la sukkandiku nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko gis ci gént moom la gis yow saxal nga ne Ibnu Taymiyya moom la gis te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ra'aani fil manaami fasayaraani fil yaqazati yow man na yow yonent bi wax ñaari wax nga jël benn weddi benn ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ci melokaanam du ma ko weddi parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku gis ci gént dëgg la gént boobu moom la gis mais Cheikh waxul gént de. Cheikh dafa rek. waaw moom tamit déglu ma non sa waay déglu ma Cheikh waxul ci gént xadis bi gént la wax Cheikh dafa ne dëggantaan la ma gis ma koy xool mu may xool. ok comme foofu am na farq. du benn. naam léegi ana preuve am dama la njëkk a laaj fan la ko Cheikh gisee nga ne Maroc la nekkoon benn dëkk bu ñuy wax Abi Samwun dëkk la ma xam naa ne xamoo ko man dem naa fa demati fa. waa xaaral man laaj la ba xam yonente bi ci bàmmeelam la toog di ko gis. nga ne noonu xaw ma ko nga delluwaat nga def contradiction nga ne noonu ci barsax mooy bàmmeel nga ne foofu la toog jàkkaarloog Cheikh mu gis ko. ok beneen mooy ban heure la ko gis ban waxtu la. déedéet loolu amul importance bis gi la ñuy saxal rek amul importance ndax suba la wala ngoon la nangam. déedéet loolu ban sens la am waa léegi ustaas yow loolu ban sens ba ndax bu fekkee ne suba wala ngoon loolu la am sens ma ne wuy ma déedéet xoolal gis nga man defal ndànk rek man su ma waxee ne gis naa Oustaz Alpha démb moo ma jàngal xadis bii. waaw li nit ki defal ndànk li nit ki bu fekkee ne xadis bi du dëgg. li nit ki war a lijjanti lenn dong la mooy ndax kii daje na ak Oustaz Alpha wala Oustaz dajewut ak moom mais ban heure rek nangam loolu amul solo. maanaam li am sens bu la ko laajee da ko wax. non xam nga ki ne daje naa xam nga defal ndànk rek. Lamine xaaral yéen da ngeen a saxal gis saxaloo leen bis bi saxaloo leen heure bi saxaloo leen weer bi saxaloo leen at bi. parce que loolu amul importance. mais at bi nga xam dafa def Isra wal Miraj at bi yonent dafa daje Moussa at bi xam nañ ko. waaw lan yow yonent bi defal ndànk yonent bi ban heure la dajeeg Moussa. déglu ba xam nañ at bi xam nañ weer léegi yéen Cheikh dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi la loolu. ci guddi la yow Cheikh dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoo leen bis bi
xamoo leen weer bi xamoo leen at bi waaw xamoo leen déedéet waaye saxal ngeen gis déedéet defal ndànk ban at la loolu defal ndànk rek Cheikh ba muy am 46 ans ba muy am 46 ans la gis yonent Yàlla Muhammad ban at ci at waaw dafa na non man mënumaa jàpp at bi nii rek xaw ma at bi mais l'essentiel ba muy am 46 ans bis bi defal ndànk non xaw ma ko mais loolu amul benn importance weer wi xaw ma ko heure bi xaw ma ko mais loolu amul importance Lamine yaa ngi def ci ay toppale rek ngeen nekk Cheikh bi kii warul laaj moom fii yëpp parce que moom wax ba tey tontuwul non tontuwul dara waaw kay moom ba tey tontuwul si ñi nga xam ne si tey moom dafa indi xadis yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy indi xadis yonent sallallahu alayhi wasallam ñu xam ne ne yonent bi moo wax lii léegi nag moom waxu Cheikh mu daan ne la tey man loolu laa gëm ba pare mu tuumaal yàlla salaamaaleykum wa rahmatulah oustaz kii nga bàyyi ko fi mu lay taaral fii ci loo xamante ne amul benn li muy wax dara ci wérut yow xala mu comparé ñaari yoo xam ne comparé kii ne damaa gént sa yonent bi dafa saxal gént kii ne daf kaa gis ci loo xamante ne ay léegi kese xam nga ñeseen dañoom ba ñu waxee théorie la ñuy kii bu ma yéegoon wàcc na bu yàgg kii dafa am sens sax damaa nekk ci kaw ñu woo ma appel sama réseau bi dagg kii bu ma yéegoon wàcc na bu yàgg non soo ko wàccee woon dañ naan gars yi dañoo daw quoi dafa teglu kii moo tax non mais kii tegu ci dara Cheikh bi comme ça tey yow fi nga dem ak moom dalay pousser rek bu pousser ak yow ba fii dem feneen parce que moom dafa ñëw daal di saxal benn wax boobu noonu tey mu daal ne yàlla moo ko wax ci alquran nga laaj ko mu daal ne parce que Cheikh waliw la fii kan moo fi nekkul waliw kuy topp ndigal yi bàyyi tere yow waliw nga léegi nag loolu mënu ko saxal mais loolu man topp naa ko ba mu sës ci mbir mais mënu ko saxal bu dee ko indi fenn mu demaat ci Ibnu Taymiya c'est il faut nga leen def lii il faut nga leen di téye benn question di leen ko posé waat ba ñu xam ni lii mënuñu ko saxal finalement yéen gëm ngeen ni Cheikh gis na yonente bi waa ji si boppam daa dajji boppam parce que moom hadis yi mu fi indi yëpp yonent bi moo ko wax mais waxu Cheikh bi fan la ko yonent bi waxee waaye dafa doon daw sujet bi mënu koo layal moo tax mu dugg ci loolu noonu yow wax bi nga wax kañ yonent bi moo ko wax waxu Cheikh bi kan moo ko wax ñu xool keneen